tawkiir rek ci lay xam. walillahi mulku samaawaati. dama ko yor waaye mulku nguur lay firi milku mooy moomel. waaw mulku nguur lay firi. waaw milku mooy moomel. moo ko dégloo laa xam ne njuumte la. faman tasaddaqa bihi fahuwa kafaaratun lahu. waaw dama leen waxoon ne ki gaañ nangoo joxe kim gaañ mu faju. noonu la ko jaarale ni yu firee. waaye am nañu ko firee itam kim gaañ mu nangoo jéggale. fahuwa kafaaratun lahu. yàlla mooy saaba yi nga xam ne gisoon naa ko si bind bi. kon ñu tàmbali jàng auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim. yéen fi ñu tolloon mooy tawra ak linjiil. ñu ngi ko jox liñ ci war di xatte xoo. suñ ko moyee lu ñàkk koo gëm. kon kufru dëgg la. su fekkee gëm nañ ko fañ ko moy nag. kon sulmu la fisku la. la ñëwoon démb. su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom la ñuy waxat ci li mu wàcce ci moom. lépp lu ñu ko wax na. képp koo xam ne ci ñi ko fi nekkal nga. war nga bàyyi xel loola. fekkaat bi xam ngale na la. mu ne wa anzalnaa wàcce nañ ñun yàlla. ilayka jëm ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. alkitaaba alquran. bil haqq ci dëgg. wàcce nañ ci yow téere bii di alquran. mu wàcc boo xam ne dëgg la maanaam téere bi dëgg la la mboo. mu sotti xam mbir moom mu de aji dëggal. li ma ñaar li nga xam ne bayna yaday nekk na ci kanamam. dëggal na mbooleem téere yu ko jiitu. muy al injil ak tawra ak mbooleem kutub sama yéeyi. yëpp rek dëggal na leen. moo tax na ñaari kitaab yi ci ay téere. mufrad buñ jëfandikoo la. ci barabu jamoo. dëggal na mbooleem téere yu ko jiitu woon. muy al injil ak tawra ak mbooleem kutub sama yéeyi. wa muhayminan te daa ji seede. alayhi ci téere yu ko jiitu woon. téere la bu seede téere yu ko jiitu woon. lim dëppoo ñoom dëggal na leen ci. lim dëppoo la ñoom itam dëggal na leen ci. soo fekk rek léeg-léeg ay xaati day sa peeku. nga sàmmante tuuti xeet yi. waaye yi nga xam ne mooy cosaane sariya bi. yëpp moom xam ne daal téere yi jiitu woon. mooy lu mel ni tawhid. lu mel ni nubuwa. ak sàmmanteeg ad-daruriyatul xams. loolu yëpp ànd na jeeg téere yi jiitu woon. fahkum na nga àttee. baynahum ci diggante ahlul kitaab. bi maa ci li nga xam ne anzala wàcce na ko allahu yàlla. ilayka wala amul ilayka. amul ko de. ñoom ahlul kitaab. suñu rombee seen tawreet ba. romb seen linjiil ba. bëgg lu gën a xoyof. xaw ñu indil la coow. yow xatte leen ci li yàlla wàcc ci yow. xatte leen ci li yàlla wàcc ci yow. wala tattabi bal topp. ahwaahum seeni bànneexi bakkan. amma walis li nga xam ne jaa ak dikkal nangu la. mais xaq ci dëgg. dëgg gii ñëwal la. boo ko yàlla. bëgg lu neex nit. warul tax nga mooy ko. bu la ko kenn taxa mooy. bu ko nangu de. ñoom daal njaaloo nañ. sangeexu nañ. ñi war leen a jam. ñi bëgg lu yomb. wax ñeen ak jël coow li indi la ko. te yàlla lim sant att bi mu la jox. mooy ku def si naate sangewu. dañ ko war a jam. atte loolu bul seet lu leen neex. mais mbir mu mën a doy nag. noonu la rek. fahkum na nga àttee baynahum ci seen diggante. bi ma ci li nga xam ne anzala wàcce na ko allahu yàlla jëm si ci yow. wala tattabi bul topp ahwaahum seeni bànneexi bakkan. amma walis li nga xam ne. jaaka dikkal na mu la meel xaq ci dëgg.
jaal naa def nañ ñun yàlla li kullin ñaal képp minkum ci yéen xeet yi siraatan yoon mu sariya benn la wa minhaajan ak yoon sariya ak minhaaj dafa am ñu ne ñaari baat yi benn lañ kon minhaajan dañ ko feddalee siraatan ñi ne duñ benn sariya mooy yoon bi ngay jaar mën a rafetal sa jëf mën a rafetal sa jikko xam ne boo xàggee fa nga jëm dangay am xayaatun abadiya bu xam ne la mawta baadaha ndax mën naa am mawtu hissu mën nay nekk waaye albaqa bil maarifa moom danga koy am ba faw rek bu ko defee fi mu cosaanoo mooy kii rooti yoon yi muy jaar di wuti ndox mooy saroo ci waxi arab xam nga ndox mooy wattu dunda fa dina lii itam mooy wattu dunda fa la xera moo tax ñu jël yoon wi tuddee ko sariya ñu ne minhaj na mooy yoon wu leer a leer mu ne ñu nekk seen sariya ñu nekk seen minhaj kon li muy tegtale mooy sariya bi ñu jiitu woon ñun duutuñ sariya duu ko aaya bi loolu lay tegtale boo seetloo saraa lakum mina diini maa wassaa bihi nuuhan walladi awhaynaa ilayka ba aaya ba àgg dafay wane ne sariya bi ñu jiitu woon moo di suñu sariya ñun su ko defee ni ngi leen di boolee mooy lu jëm ci tawhiid jëm ci nubuwa lañ ca daan wax ak ña jiitu woon loolu lañ ciy wax ak ñun rek subaa loolu mooy maanaam li ñu yoonal ci yéen mooy li ñu yoonaloon ñu jiitu ci yéen lu jëm nag ci mbiru noose dundin ak noose handin nag man naa xam ne ñi jiitu woon am na yu ñu leen ci daan waxal ndax loolu moo dëppoo woon seeni masla loolu xuutee naag suñ masla xam soppi loolu mooy maanaam ay yi rek ñaan kenn ku nekk sariya boppam kenn ku nekk minhaaja boppam su ko defee loo xam ne dafa saxoon ci sariya yi jiitu woon suñ sariya bi nangu ko ñun dañ ko téye xuñ ko ndég sariya yi jiitu woon dañ ko téye ndég suñ sariya bi mooy jaarloo noonu la demee rek moo tax ne li kullin jaal naa def nañ ñun yàlla li kullin ñaar képp minkum ci yéen xeet yi siraatan yoon wa minhaajan ak yoon kum mën a doon xàllal nañ ko sariya bu xam ne su ca jaaree addinaam dafay jag dana ci liggéey lu jagal àllaaxiram walaw saa bu sooboon allahu yàlla la jaalakum kon mu def leen ummatan ngeen di xeet waahidatan wade wenn su ko neexoon li ko dalee ci njëlbéenal àddina ba kere muy tukki xeet wu fi mën a jaar benn sariya bi rek lay do su ko neexoon mu defee ko noonu li waaye defee wut ko noonu nag dafa xaajale ñii lii mooy seen sariya ñii lii mooy seen sariya ñii sariya bi lii dagan na ci sariya bi lii daganu ci sariya bi lii farata la ci sariya bi lii dut ci farata noonu de la ko defee moo tax ne walakin li fi nekk xaajale na leen de li yabluwakum ngir na mu leen nattoo fii maa ci li nga xam ne aataakum jox na mu leen ko bu leen xaajalee ñi dëggu ci topp ak ñi nanguwu la topp danañ feeñ koo xam ne yow topp yàlla rek mooy sa pas-pas bu indi yàlla santaane amoo loo jaar teg ndég def lu mooy def rek koo xam ne leneen moo ne ci moom nag moom mën naa am lu mu layee ba mooy rek loolu moo tax loolu moo am ci wuute gi nga xam ne sora yi wuute nañu ko ixtilaafil umam waxam walakin li fi nekk moom yàlla xaajale na leen de li yabluwakum ngir na mu leen nattu fii ma ci li nga xam ne aataakum jox na mu leen ko ci ay soraya yu wuute yi nattu la ci yéen ki dogu ci topp ci lay feeñee ki nangu la topp ci lay feeñee fastabiqoo na ngeen njëkkalante alxayraati yi na ngeen gaaw jëm ci li nga xam ne mooy defar seen tey mooy defar seen ëllëg te mooy tënku ci sariya bi gërëm ay xatteem lim daganal ngeen di ko jëriñoo comme lu dagan lim xaraamal ngeen di ko wattandeku bu xatte tege son ko ngeen gërëm ko
ilallahi jëm na ci yàlla marji'ukum seen delluwaay yéen ñëpp da ngeen teeri ca kanam yàlla bu bis penc ci jotee bañ dekkal leen fa yunabbi'ukum mu xamal leen jami'an muñ de mboole yéen ñëpp da ngeen teeri ci yàlla bu bis penc ci jotee ba mu dekkal leen fa yunabbi'ukum mu xamal leen bi maa ci li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taxtalifuuna di wuutee ci moom su boobaa yi ngeen daan wuutee yëpp dana leen ko leeralal ndax ka doon topp dañ ko fay toppam nga ka doon moy dañ ko fay moyam nga su boobaa ka doon moy dana mooy topp may topp ji du ko jëriñ dara ka doon topp ñu ne ko fa ngay moy de du ko wàññi dara noonu daal lay tëddee fa yunabbi'ukum dana mu leen xamal moom borom bi bi ma ci li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taxtalifoona di wuutee fii ci moom wa anzalna ilayka alkitaaba wa anihkum ci lahatifu xam naa ani masdar miinun muy ànd ak fi'lul amri waaye amru bi dafa amee maanaam mudaari moo tax comme wa an tahkuma la wa anihkum ak sag hatte wàcc nañ ci yow sag hatte baynahum ci seen diggante bi maa ci li nga xam ne anzala wàcce na ko allahu yàlla bokk na ci liñ wàcce ci yow bu mbir gaaree yéen la xatte bi nga xattee leen li yàlla wàcce ci yow beneen xew-xew la Banu Nadir ak Banu Quraydata ñaari giir lañu yoo xam dañoo xëppante woon doole Banu Nadir ñoo xëppoon doole ne ñaande woon ak Banu Quraydata nag mooy ku bokk ci Banu Nadir su reyee ku bokk ci Banu Quraydata la mooy war a joxe muy diya ku bokk ci Banu Quraydata bu reyee ku bokk ci Banu Nadir ñaari loola lay joxe te daal ki rey Nadir yu bi rey Quraysh yu bi bu joxee fukk daal Quraysh yu bi rey Nadir yu bi dana joxe ñaar fukk noonu lañ àndee xool Banu Qurayza taxàggee bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen deret daal yépp benn la amut Banu Quraydata amut Banu Nadir deret moom yépp benn la lii diye ci yéen moo war a doon diye ci ñoom loolu dëgg du yoon Banu Nadir daf di mer loolu ne ko heure bu nekk rek dañuy xeeb dañuy tuutal loolu moo tax ñu ne ko waaw mbiru Banu Nadir Banu Quraydata xatte ji li yàlla wàcc ci yow wala tattabi'te bul topp ahwaa'ahum seen bànneexi bakkan ya bu leen fekk ci li leen neex duut baamu bu jàkk ba mbiram rajmul muhsani la woon yoon bi mbiram tuut deret la moo tax du baamu baat yi moo baamu rek waaye maanaa yi baamuwul bokk ni leen soxla dafa am ay gaay ci kilifa yahuud yi ku mel ni Ka'b ibnul Ashraf ku mel ni Ibnu Suriya ak Finhaas ñu bon ñooñu ñoo takkatoo wax ne nañ dem ci yonent bi jaxase ko rek pour lim xame ni mu moy ko dañoo ànd dem ca moom ne ko ñun de ñoo xamee baati yahuud yi ñuy seen kilifa su fekkee topp nañ la yahuud yëpp dañ la topp suñ la joxee gannaaw nag doo xam yahuud yi dañoo bëggoon yenn xatt yi daal nga de ci def yenn yombal loolu la ñu waxoon de loolu la borom bi de xam le na ko bu ko def de waxdarhum wattandegul ñooñu ay yaftinooka bu den ndég bañ ñu fi naa la wattandegul ñooñu soo leen déggalee dañ la yàqal de am baadima walis leen ni laala ansala wàcce na ko allahu yàlla ilayka jëm ci yow li ñuy xilaat rek mooy fexe ba mooy loola li la yàlla xatteloo nga xatteel leen lu leen neex loolu bu ko nangu de waaw waxdarhum wattandeku leen ay yaftinoo ko ngir bañ ñu fi naal la mooy ñu réeral la am baxdi ma walis leen ni laala ansala wàcce na ko allahu yàlla ilayka jëm ci yow xatteel leen lii dëgg buñ ko nangoo xawja buñ ko nanguwul xamal ne toroxaande leen nar a gaaw a jot rek loolu moo ci am xatteel leen lii dëgg buñ ko nangoo xawja buñ ca nanguwul nga xam ne toroxaande jege na leen rek loolu moo ci am
moo tax mu ne waaw fa in tawallaw bu ñu dëddee boo leen xàttee lii dëgg ñi bañ du moyu faalam xamal ne annama yuridu dana nam allahu yàlla an yusibahum ba mu jotee xat leen bi baadi dunubihim ci lenn seeni bàkkaar ñu bëri la yuñ bonle la waaye suñ nangu saxaate xam ne ci seen bon gi loo xam ne du leen ko xaare àllaaxira fii lañ koy gisee xam na ci ñuñ rey de ba noo ko rey data dañ leen rey de xam na ci ñuñ génne de ba noo nadiir dañ leen génne seen kër yi de xam na ci ñuñ teg galak de waa Xaybar dañ leen teg galak de loolu mbugalam tey la xaare fuñ leen ëllëg moo tax waa su fekkee bañ ne li ngay xàtte ba moom xamal ne toroxaande bu gaaw mu leen dikkal rek fa in tawallaw bu ñu dëddee suñ nanguwut àtte bi yàlla wàcce ci yow ne leneen la ñuy xam faalam xamal ne annama yuridu dana nam allahu yàlla an yusibahum ba mu jotee xat leen mbugal bi ba'di dunubihim ci lenn seeni bàkkaar wa inna kasiran naka lu bëri minan naasi ci nit ñi la faasiqoona wuy génn topp lañ ñoom yahud du ñëpp de waaye lu bëri ci ñoom baaxuñ andax ko ñooy dëdd ko ñooy bañ li nga xàtte fa yabxoona ñii sàkku hukkumal jaahiliya ti xàtteb jaahiliya li nga xàtte muy dëgg ñu ne duñ ci xaw la nga xam ne ba jagalkat xamagul moo daan wéy ñu ne loolu nang leen ko may ñi di nang leen ko xàttee ñi di ci jaar te yow jagalkat nga war a doon loolu mën naa xenu maan andax fa ñuy dëdd ayatawallawna fa yabxoona ñii sàkku hukmal jaahiliya te xàtteb jaahiliya nañoo dummoyoo sa xàtte bi wax ne xàtteb jaahiliya moom nga leen di xàtteel ñi tënku ca layee la loolu mën naa nekk man ta nekk xam nga loolu dara gënu ko bon bëggoon mu daaxana rek yeneen bi wax leen ne comme noonu la daa leen fekk ci nangam daa leen fekk ci nangam rek ñu mujj dewee ci lu leen neex rek liggéeyu ku baax du feeñ ci ñoom loolu lañ bëggoon rek duñ mosaloo te yàq loolu lañ bëggoon waaye loolu du am de waman déet kenn ahsanu de gën a rafet minallahi ci yàlla hukman ci xàtte koo rafetee ni yàlla xàtte loolu xamut gannaaw xàtte kat yi xemle huñ taar ci xàtte te kenn gën a rafet le yàlla moo yàlla gën a rafet ñëbaate xam nga lu wax de yàlla gën a rafet ñëbaate loolu la gannaaw ñuy xàtte xemle huñ taar ci xàtte te kenn gën a rafet le taar kenn gën a rafet le yàlla xàtte moo yàlla gën a rafet xàtte ñëpp loolu ngay déggee wax bi su ko defee mu dégg biral nag da ngay nattale bayaanan gis naa dama ne mu rek biral na da ngay nattale bayaanan li qawmin ñaxal aw nit yuqinuun ñuñ danañu hóolu xatte bi nag ni mu taaroo ni niñ ko waxee nii ñi xam yëqiin lañ ko leeralalal rek mën nga ko déggee noonu wala li qawmin fa aw nit yuqinoona ñuñ danañu hóolu lam bi doo ko def muy harfu tahlil nga def ko ci hukkuman mu mel ni ñi am yëqiin rek la yàlla de xatteel xatte bu rafet xatte bi yàlla du ñàkka rafet bayna ahlil yaqiini wa ghayrihim yëpp ci yam waaye ahlul yaqiin ñu day jëriñ ñu nag loolu moo tax ndax ñoo koy seetantal moo tax lam bi benn muy zarfu wala buy doon jaar ak majruur da nga ko xaaj ci bayaanan buñ fi nattale waaye doo ko xaaj ci hukkuman nag mel ni daal qawmun yuqinuuna ñoom rek ñoom hukkumu layil hasan déedéet loolu du ko moom dafa am ci yahuud yi ñu xam ne dañ ci jullit ñi ko xam lay nu Ubay nag ñooñu dañ daan dem de xaritoo jéeg yahuud yi te dem lanteeg ñoom dikk lanteeg ñoom sopp leen lool daal luñ xam si jullit ñi dañ leen ko waxaat rek loolu nag ci la alquran di jàjjee mu ne yaa ayyuhal ladina ay yéen ñi nga xam ne amanu gëm nañu yéen ñi gëm laa tattaxidu bu leen jàpp al yahuda yahudi wa nasara ak nasraani awliyaa ñu de ñu ngeen di xaritoot yahudi ak nasraani baleen lonkoog ñoom ñu de ñu ngeen a xaritoot nga de leen wan seen mbiri biir sa mbiri biir loolu bu leen ko def de
koo xam ne ay noona bi yàlla la man da xaritoo koo xam ne waliyullahi la yéen ay awliyaullahi ngeen wilayatullahi nag mënuñ ko boole wilayatu saytaani suñu ay daawullahi lañ day ànd ak ñoom de wa man yatawallahum baaduhum lenn ci ñoom awliyaau baadin ay xariti ñeen na lañ da ngeen leen a baxee seen lonk gerek seen lonko gerek ñoomu neen ñu bokk kufru gi ñoomu neen ñu bokk salte bi ñoomu neen ñu bokk lëndëm gi boo lëgee bu ñoo torox ñoomu neen ñu toroxe waaye beneen lonkoog ñoom beneen ko nangu waaw baaduhum lenn ci ñoom awliyaaw baadin way xaritoo ñeneen ñi lañ baxee leen ñoomu neen ñu lonkoo rek bokk kufru gi bokk lëndëm gi bokk salte tegi bu ëllëgee ñoomu neen ñu torox yéen du ngeen ci doon dara waaye ba leen ànd ak ñoom wa ma yatawallahum ku xaritoog ñoom minkum ci yéen ku ci romb jullit ñi dem da xaritoo jeeg yahuud yi ak nasraan yi fa innahu naka kooku minhum ci ñoom la bokk ci ñoom la bokk su fekkee dafa wàcc diinay l'islam partout dem fekk leen ci seen diina ja xànd gi noonu la demee kon moom xéefar dëgg la comme ñoom kon minkum gi amul benn dégg su fekkee génnut ci diina waaye ba tey nag mu leen xëmbal cofeer nag da jaxasoog ñoom te xaaye ko bu dul yahood itam jéppi gën jéppi yahood yi moo xam na ca wàll jéppi gi leen jéppi ñoom moom xam na ci wàll te itam bàkkaat yahood yi moom na ci wàll loolu moo tax daal ku leen bëgg a sori moom da leen bare waale ma ne wa man yatawallahum ku leen méngu ku xaritoog ñoom minkum ci yéen fa innahu naka kooka minhum ci ñoom la bokk su fekkee xaritoo gi daf ko xeen ci mu bàyyi l'islam fekk leen ca lañ ne kooku xéefar dëgg la comme ñoom la su fekkee bàyyiwul l'islam waaye mu ngi leen hëmbal cofeel nag te xaritoog ñoom te romb jullit ñi kon mu jéppi gi ñu jéppi yahood yi moom mu cutti naka noonu bàkkaati yahood yi moom mu cutti inna allaha naka yàlla la yahdi du mu gindi alqawma nit ñi azalimina ñu rewoy tooñ koo xam ne waalaatul kufaare rek moo la dese loolu mënu caa jëlee gindeeku ndax jëmuñ ci yoonu njub kon ko ànd ak ñoom nag dooy jëlee gindeeku de dafa am ku ñuy wax salaamaaleykum salaamaaleykum waa léegi ci kanam weti ngoon dégg nga déedéet ci kanam laa nekk bu dafa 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 am ku ñuy wax Ubaadatu bnu Saamit ci sahaaba yonent bi la ku dëggu woon dëggu la bi ay bi wàccee moom daa wax yonent bi ne ko man de ko jaxasoo nag ñoom la waaye banaa leen pàcc tey dootu ci doom mag kenn man daal jaxasoo nag ñoom waaye banaa leen pàcc tey dootu ci doom mag kenn moom aw su moom Ubaadatu bnu Saamit noonu la waxoon xam nga kooku moo dëggu wa Abdullah ibn Ubay rasul munafiqin xam ne moom day tuddoon jullit waaye newul ci moom bi aaya bi wàccee dafa lonkoog ñam daan lonko rek tey lay naan xam nga àddina moom day dox te léegi Muhammad ak gaayam yi léeg-léeg dana am mbir yoo xam ne dañ ko manqué léegi ñii boo jaxasoo ñoom léeg-léeg bu mbir gaaree man nga soxla ñu lebal la mën na gaar ñi taxawula ci lii parce que àddina day dox mu ne am na ñoo xam ne loolu la ñoo layee di jaxasoo ñoom fekk la ñoo layee noonu duut masla ñàkk a gëm moo ne ci ñoom rek raane fatara da nga gis alladina ñi nga xam ne fi qulubihim nekk na ci seeni sikk seeni xol maradun sikk mooy xopp ñi nga xam ne aqida qawiya xamuñu ko donc fu tiqaat moo nekk ci ñoom comme lay nu ubayin ak gaaya bi da nga leen gis yu saari hoone ñuy jakkalante fiihim ci méngooxante yahood yi da ngay fekk ñuy jaxasoog yahood yi jaxasoog nasaraan yi xam nga saaraha ilaa lay jàggatee comme saariha ilaa
maxfiratin waxut nag ilayhim ndax ne fiihim daf laa war ne la loolu ñoom mosuñ caa génn dafa caa gën a xiir rek loolu la bëgg a wax moo tax mu jëfandikoo fii muy sarfu mu waalaatul kuffaar yi mosu ñàkkaa doon seen mbir dafa caa gën a xiir rek yaqooloona ñi wax di lay naan a naxsa danañu ragal an tusibana bu jotat ñu dairatun xew-xew jamono ñaan xam nga àddina moom dafa wëradi léeg-léeg mbir dafay gaar te ñoom am nañu man-man soo dee maslaha ak ñoom ak yooyu bu mbir gaaree léeg-léeg boo soxlaa nit dana am luñ la manal waaye boo faree benn boor te lépp sottee gu fa mën nay waral su mbir gaaree yow nga tak mu ne am na ñoo xam ne ngëm nekkut ci ñoom ñu ngay jaxasoo yahuud yi loolu la ñuy layee rek loolu la ñuy layee wa tara da nga gis allatina ñi nga xam ne fii qulubihim nekk na ci seeni xol maradun sikk yu saari xoona ñuy jakkalante fiihim ci méngoante yahuud yi ak nasaraan yi yaquluuna mbiroom danañu wax ne naxsa danañu ragal an tusibana bu jotal ñu dairatun xew-xewu jamono borom mu ne faasallaa xëy na yàlla an yaatiye ba mu dikkeeha bil fati ci hubbi mooy dimbale yonentam bi a amrin walla meneen mbir meneen di mu tukkee fa moom waaye liñ foofu ne mooy sukkandeku waaye du sukkandeku waaye de liñ tuddee man nii du wéy kenn ci ñaari yëf dana am walla ñaari yëf dañ bokk am borom bi dana dimbale yonentam bi mu daane yahoodi suba ñoom doole ji ñuy layee tax ñu xaritoo yahoodi loolu dootu fa nekkati wala boog ñoom ñu weer leen benn xam ne li ñoo layee du dëgg ci ñoom ñàkk a gëmale ci ñoom li ñu foog ne moo nekk nii seen lay yi ñu foog ne mën nañ cee naxee jullit ñi ak li ñuy def muy yàlla ne moo leen tax di jaxasoo yahoodi bañ foog ne jar na jaxasoo nit leen na ci demut leen na ci demut maa ne atu xulu win la ay yaatiye bil fadi aw amrin min hendihi ñaaree de bokk am fañ mën da bokk ñàkk rek mën nañoo bokk am fañ mën da bokk ñàkk rek sotti ye mun fa si la waaye maa ne atu xulu win la fañ mën da jàkk fañ duñ bokk ñàkk mën nañoo bokk saxam waaye duñ bokk ñàkk rek wansalla xëy na yàlla an yaatiye ba mu di keexa bil fati ci hubbi mooy dimbale yonentam bi kowel diinaam ji yahoodi mujj néew doole ba duñ mën a la ci kenn dara loolu mën naa nekk aw amrin walla mbir meneen yi mu tukkee fa moom walla mu wane lu weer na fiq yi ba ñëpp xam ne li ñoo layee ay tappale la dara ci du dëgg o yus bi oo ñu mujj ñoom ñooñu doon def mu waalatul kuffaar yi naa di mi ne daway réccu alaamaa ci li nga xam ne asarroo nëbboon nañu ko fi anfusihim ci seen bopp waa dañ mujj xam ne torox nañ de dañ nekkoon baaxut de fekk réccu wéy na li ñuy def nii réccu la leen a jural o yus bi oo ñu mujj naa di mi ne daway réccu alaamaa ci li nga xam ne asarroo nëbboon nañu ko fi anfusihim ci seen bopp yaqoolu ñun yaqoolu la ñuy jàng de wala wa yaqoolu la ñuy jàng de su boobaa nag jullit ñi daan nekk de layal naan bu ngeen gisee ñun ñuy xaritoog xéefar yi nangam ak nangam ak nangam a tax su mbiru yàlla dikkee nag ba xéefar yooyu daanu wala mbiru yàlla dikk nag ba ñoom ñu weeru jullit ñooñu ñooy waxante ñoomu neen leen xoolal ñi xaari ñi lañ waxoon lañu àndal wala ñoo ko wax yow de xoolal ñi yéen lañu waxoon ñi lañu àndal wana yaqoolu di wax alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu ñi nga xam ne gëm nañ dañuy waxante ci seen biir ñoomu neen naan haulaay xanaa du ñii te mooy naafiq yi alladina ñooy ñi nga xam ne aqsamoo giñoon nañ billahi ci yàlla jahda aymanihim dayab seen ngiñ dëggu seen ngiñ ne innahum naka ñoom la maakum xam nañoo yéen ci diina man nañoo weeru ba ñëpp xam leen ba mu jullit ñu dëggu ñi di wax ne xoole ñi doon wax ne gëm nañ rek ndëgg nii lañ mel wala boog jullit ñi dañ mujj di wax yow di ne leen xool leen ñii rek
lu ci nekk jamtalu na ko maakum ngi mën naa am julli di ñoomu neen ñooy waxtaan ci mbiri naafiq yi wala ñooy wax ak yahood yi ci mbiri naafiq yi lu ci nekk dañ ko wax waaye lu mën a xew daal ñoom daal gàcce gu wees waapu lañ ca mujj haulaay xanaa du ñii alladina ñooy ñi nga xam ne aqsamoo giñ nañu billahi ci yàlla jahda aymanihim dëgg-dëgg seeni ngiñ ne innahum naka ñoom la maakum xam nañoo yéen borom bi ne habitat yàqu na amaluhum seeni jëf yu baax ñii nifaaq nekk ci moom ñoom su yeboo ñu ne ñu ngee ganale gande su yeboo ñu ne ñu ngee joxe xaalis de su yeboo ñu ne ñu ngee defar yoonu nit ñi di xaw de yëpp ay liggéey yoo xam ne bu ko julli defoon dana ci am tiyaabo waaye nifaaq gi nekk ci ñoom day tax duñ ci am dara de duñ ci am sant fii ci àddina duñ ci am itam texe ci àllaxira faas boo mujj nañu xaasiri ne daway perta moo tax perte rek la ñuy def fii ci àddina dañ fi gàccewu ba duñ jar dara sore ci àllaaxira ñu bugal leen gàccewu gi xam na ndax suuratu tawbati mbiri munaafiqoona yi baxu ci dara nim leen weeree moo tax ñu ne ko suuratul fatiha xam na néewal doole yahood yi moom itam xam na affaire murtad dafa am ñu ko defoon ci jamono yonent bi jiitaloon ko ñu al aswad alhansi ci waa yaman du yonent bi bàyyee ko itam jamonoy abu bakrin bëri ñu murtat jamonoy seydina omar xamoon na ñu murtat bokkoon na ci ñi murtatoon ci jamonoy abu bakrin banu asad ñu jiitaloon koy naan tulayhatul asadi moom dafa wate woon nubuwa abu bakrin dajee naag moom ci xare mu mujj daw bam dawee baraw gannaaw yàlla baaxee na ko mu tuub moom tulayha moomule rafetal na islaamam bu baax bokk na ci ñi murtatoon waaye maama Musaylimatal Kazzab moo nekkoon ci bopp bi yonent bi muy waajal xareek moom ci la génne àddina Abu Bakrin bi mu doonee xalifa li njëkk a doxal ci siyaasa mooy wéyale xare boobule xare boobu ci lañ reyee Musaylimatul Kazzab ci ko rey mooy Wahshi ibn Harb ka reyoon Hamza mu ne ba mooy defee fër paakaam bi tuuroon na ci deret ju gën a sell bi mu duggee ci lislaam paakaam bi tuuree na ci deret ju gën a salte mu ne nag mu ngi ñaan yàlla nag lim yaakaar ci tuur deret ju salte fegal ko li muy ragal ci tuur deret ju sell yaakaar naa wax na loolu al aswad alhansi néegam lañ ko fekk rendi ko moom néegam lañ ko fekk rendi ko jamono yonent bi ci la murtatoon defoote nubuwa waaye man yiggam ka fa yonent bi tegoon mu jaay ko doole bëggu koo néewal doole waaye nag gannaaw bi nag lañ ko fekk néegam rendi ko bis biñ ko rendee la yonent bi wax ne al aswad deena bis ba mu waxee loolu ci ëllëg sa ci la yonent bi génn àddina biñ ko rendee ci ëllëg sa yonent bi génn àddina affaire murtat moomu bëri woon na Seydina Babacar bi ñu bëri murtatee bañ na duñ joxe asaka te mu ne dafay xeex ak ñoom dafa bëri ñu ci d'accord doon ci sahaaba yi ndég daa songoo ku nangoo wax laa ilaha illallah mu ne kuy xaajale julli ak asaka mu mënul laa boole ci jullit ñi waxuma gàtt de waaye buuma xewukaay gu leen yonent bi doon laaj suñ ko bëgg a bañ a joxe danaa ko diggaaleeg ñoom ba mu ca dogoo ngëm nga nayam nit ñi xam ne mënuñ ko ñàkk a fekki ñi fekki ko mu xeex ak ñoom ñu bëri mu delloo leen ci lislaam ñu bëree bëri mu yóbbu leen ci joxe asaka ñeen ñu bëri d'accorduñ ci xoon waaye ñu bëri mujj nañ gërëm ko ci biñ gisee natiija bi dañuy wax ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lislaam xamut ku mel ni Babacar ndax liggéeyu ambiya yi la fi liggéey su duloo nag moom asaka jeex na ci àddina bi dañ ko dee wax ci moom lay wax
mu ne yaa ayyuhal ladina ay yéen ñi nga xam ne amanu gëm nañu yéen ñi doon ay jullit may yartadit ku murtad na ñun loolu la ñoo jàng minkum ci yéen an diinihi walis diinaam borom bi xamoon na ne dana am waaye ku ko ci def ëllëg génn ci lislaam dugg ci kufru ak koo mën a lonkoor su boobaa fa sawfa yaati xasinay dikkee allahu yàlla dana indi aw nit bi xawmin ciw nit ñoo xam ne yuhibbuhum dana mu leen sopp nit ñoo xam ne moom moo leen di taxaw kattanal leen di leen liggéeyloo ci lu ñuy xamee tiyaabo wa yuhibbuunahu ñoom itam dañ sopp yàlla mooy ne ci seeni xol gërëmal yàlla moo leen gënal seen bànneexi bakkan moo leen gënal wañatam àddina yàlla dana indi nit ñu mel noonu aaya bi wàccee yonent bi dafa joxañ Abu Musa al-Ash'ari ne hum qawmu haada bokki kii de ci ñooñ lañ bokk murtad gi lu mu bëri woon am na dëkk yu ci bokkutoon fa sawfa yaati xasinay dikkee allahu yàlla bi xawmin ciw nit yuhibbuhum ñooñ dana mu leen sopp moom yàlla wa yuhibbuunahu te ñoom itam dañ sopp yàlla adillatin ñu de way toroxlu alal mu'miniina ci way gëm yi ñu nekk nit ñu xam ne ñu nooy lañ ñu neex a àndat lañ ñu bëgg jullit lañ ñu mën a toroxlu lañ ku ci nekk ak jullit daal day mel ni doom ju nekk ak baayam rek ci yërmande ja ca teggihin ja wala jàmm bu nekk sangam rek ci yërmande ja ca teggihin ja fekk na nag yërmande la ak teggihin waaye du ñàkk solo de wa adillatin ñu daway toroxlu alal mu'minina ci jullit ñi ñu doon ñu xam ne ñu am yërmande ci jullit lañ ñu am cofeel ci jullit lañ ñu am teggiin ci jullit lañ ku ci nekk ak jullit daal toroxlu ga ak xoyof ga ni muy mel ci jullit ba day mel ni doom ju nekk ak baayam rek te fonkel ga rek wala jàmm bu nekk ak sangam rek te fonkel ga rek fekk loolu toroxlu la waaye du ñàkk solo de moo tax ne ayen zatin ñu de way tat nag alal kafirina ci xéefar yi waaye noonu ñu nooyee ci jullit ñi jàppandeeku ci jullit ñi noonu lañ dëgëree ci kanam xéefar ku ci dajee xéefar daal da ngay mel ni ak gaynde ci kawam rek yujaahidoona danañu jihaad fi sabilillahi ci yoonu yàlla ñu doon ñu xam ne dañuy jihaad pour kawel baatam yàlla wala yaxaafoona te duñu ragal lawmata laa'imin yedd ak jenn aji yedd xamul kenn kuñ ragal ne moo leen a yedd ku leen mën a yedd sa affaire la ñoom daal gannaaw yàlla ngi gërëm ku mer na dee loolu daal mooy seen mbir waaw gannaaw yàlla ngi gërëm ku mer na dee loolu mooy seen mbir waaw mooy seen mbir rek bokk ñoom naafiq yi defut lu neex yahuud yi te ragal ne buñ leen mere bu ëllëgee duñ leen defal nang ñoom loolu duñ ko def wala yaxaafoona duñu ragal lawmata laa'imin yedd ak aji yedd boo seetloo jumla bi lu héeme la xam nga lawmatu ismul marra la baxee ko ci laama muy benn yeddeel laa'im nakira la ci gannaaw dàq de tegtale itam matale kon mboolem ku yedd koo mën a dox sa yeddaa ngi joo ba rek joo tuuti moom la xamaa ragaluñ dara kenn ci yàlla loolu la bëgg ñu xam loolu mooy maana bi dégg bu baax a baax alxuraan dafa arabe lool daal loolu moo tax boo koy jàng daal xam waxi arab tuuti moom baax na ci baax na ci lool la pour nga xam ragal gi daal ni mu matale borom bi ne saalika loolu melo yu rafet yi ñi wax ne adillatin alal muminin aysatin alal kafirin ak mujahada fi sabilillah ak ñàkkaa ragal lawmatu laimin melo yii fadlullahi ngene la son borom la borom bi moo leen tànn baaxalee leen nii yooti dana ko jox moom borom bi may sa ku mu soob jox ko ko ngene la yàlla nag ku yàlla na mu jox ko ko rek dana ko jox de wallahu yàlla waasi'un aji yaatu ngëneel la moom yàlla ku yaatu ngëneel la alimun aji xam la loolu abdullahi man aji xam la ku xeeyoo ngëneelam wallahu yàlla waasi'un aji yaatu ngëneel la alimun aji xam la ku xeeyoo ngëneelam
Abdullahi ibnu Salaam gis nga ni mu baaxee ak ni mu dëggoo bam bi mu gisee yonent bi ba xam ne kii la jàngoon ci tawra dafa matal kóolere digganteem ak boroomam xànd ak yonent bi moom ñi ko nangul loolu nag dafa taxoon yahood yi dagg ko wàcc nag ber ko lool daal mu wax yonent bi ne ko samay bokk dañ maa ber léegi ma ànd ak yow bu ko defee ne alquran di wàcce nag di waxal Abdullah ibn Salaam moomu ñim xam waaw mu ñi bokkat yoon innama waliyukum naka aji méngoo seen allahu yàlla la wa rasuluhu ak yonentam bi yéen xam ngeen yàlla xam ngeen yonentam bi ku xam yàlla xam yonent bi ñàkk ay yahood lu mu koy wàññi du ko wàññi dara de dégg nga wala dina ak ñi nga xam ne amanoo gëm nañ xam ngeen jullit ñi yéen xam ngeen jullit ñi xam ngeen yàlla xam ngeen yonentam bi yéen xëpp wéttal ñàkk yahood yi wàññiwul leen dara muy melal alladina amanu ne alladina ñooy ñi nga xam ne yuqiimoona danañu taxawal asalaata julli wa yuutoona te danañu joxe asakaata hasaka waxum te ñoom raakihoona wayru koon lañ koo xam ne dafay sàmmante julli yi da joxe hasaka fonk toroxlu ci julli wala fonk naafila kooku de moomin la xaqan mën naa am loolu la waxum raakihoona bi xam nga daa mel ni yuqiimoona salaata hum raaki'uuna fa ca dugg daru kon ci julli la man naa am dañ cey jublu yusalluuna salaata tatawwuhi waa dañ cey jublu xaashi'uuna wala mbiram Ali ibn Abi Talib moom lay wane dafay julli rukon xam yelwaankat bu dikk moo ci jaaru bi sànni ko ci rukon bi boole rukon saraxe xëy na loolu lay wane lu ci nekk wax nañ ko daal wayootoona te danañu joxe asakaata hasaka woom te ñoom raaki'uuna wayru koon lañ wa man yatawalla kummi ngóot namu allah yàlla wa rasulahu ak yonentam walladina ak ñi nga xam ne amanoo gëm nañ koo xam ne yàlla ak yonentam beeg jullit ñi nga ànd muy leen dimbale fa innahum humul ghalibun xam nga loolu la waroon doon rek fa innahum humul ghalibun dafa jël ismi zahir mu teg ko ci barabu damir bi ne fa inna hisballahi naka kuréelab yàlla bi nga xam ne ñoo xam darajaay ñoom la yàlla tuddee kuréelam bi mu ne hum ñooñu le ñoom ñooñu le alxaaliboona ñoom de way nodde ñooy nodde dafa am ku ñuy wax Rifaatu bnu Zaydin mu bokkoon ci yahoodi ak keneen dañoo wane na dugg na ci lislaam ba mel ni xam ne ñuñ bokkoot ci jullit ñi ñu buur génnaat demaat ci diina yahood ja foog ne ndax nag ñañ xamoon ba ñoo tuddee lislaam ba ñoo wéy de xam ñooñale alquran ne leen kuy fontoo seen diina kooku bu leen ànd ak moom yaa ayyuhal ladina ay yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen laa tattaxidoo ba leen jàpp alladina ñi nga xam ne ittaxadoo jàpp nañu diina kum seen diina usu an muy lu ñu yejji wala ayban te muy fo min alladina laala moom ñi nga xam ne la uutoo joxe na leen alkitaaba téere min qablikum ca njëkk seen wal kuffaar ak yéefar yi bale leen jàpp awliyaa ñu di ñu ngeen di xaritoot de ñi nga xam ne seen diina ji yëfi caaxaan lañ ko def moo xam ay musrikoona lañ wala ay yahood lañu ay nasraan ñooñu man leen lonkoog ñoom ba leen bokk leen mbir man leen lonkoog ñoom yaa ayyuhal ladina ay yéen ñi nga xam ne amanu laa tattaxidu bu leen jàpp alladina ñi nga xam ne ittaxadu jàpp nañu diina kum seen diina usu an muy lu ñu yejji wala ayban te muy fo ñi nga xam ne dañoo def seen diina muy caaxaan ñooñu ñum da moom lay firi ne min alladina laala moom ñi nga xam ne la fuutoo joxeef na leen alkitaaba téere min qablikum ci seen njëkk muy yenn yahood yi yenn nasraan yi wal kuffaara ak xéefar yi musrikoona yi ñooñ bu leen jàpp awliyaa ñu di ñu ngeen di xaritoon
ñooñ ma leen xaritoog ñoom di nga laa tattaxidu ci ittaxada la day am ñaari mafoon alladina mooy mafoolam mu njëkk mi awliya mooy mafoolam mu ñaareel mi ittaxadu diinakum huzwan wa la'iba mooy silla siina dafa am ittaxada moom it dafay am ñaari mafool mooy diinakum ak huzu'a noonu la demee rek nodd bi mu xewee naafiq yi ak yenn xéefar yi dañ ci daan wax ay wax naan Muhammad mi dafa fent ay mbiram rek lii amuloon ci diine yu jiitu woon ñoom dañuy tànqal nit ñi rek yooyu lañ nekkoon di wax wax yooyu ñuy wax nag ci leen alquran di delloo ne wa idaa naadaytum bu ngeen xooxee nit ñi ila salaati jëm ci julli kon xamee nga ci ne baati nodd ci gént la ci jullit ñi jotee de waaye dul ne gént rek mooy cosaanal nodd nag alquran mën na ko génne na ko bu ngeen xooxee nit ñi ci julli ittaxaduha ñi jàpp julli gi usu an muy lu ñuy yëjji wala xeban tey fo dañoo nekk deree ak di saboote naan ñi dañuy tànqal nit ñi rek di amuloon ci diina yi jiitu woon façon yooyu la ñuy wax fekk nodd yu bëree ngi ci yoo xam ne lum ci mën a dox jar na def ko tudd gi ngay tudd baatal laa ilaha illallah mu gën ci askar yi tudd sayyidina muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek jar na nodd ak itam da ngay xam ne xootekat bi gën a mage yow mi xoote julli taxawaayam nga taxaw loolu rek jar na nodd beneen bi ci topp mooy laaxee nga biir jullit ñi xamal nga leen waxtu julli gi soññi nga leen ci julli mbooloo xamal nga leen fu ñu koo defee yooyu yëpp mu ngi ci nodd yooyu yëpp mu ngi ci nodd su ko defee yonent bi mosu koo def nag su ko defoon ku xëy ji wut day xalak loolu moo tax su ko defoon ku xëy ji wut day xalak loolu moo tax moo su ko defoon ku xëy ji loolu moo tax mosu koo def waaye su ko defoon ku xëy ji wut day xalak loolu moo tax ku demul day xalak loolu moo tax gis nga ko bu baax a baax loolu moo tax imaam boo ko doxee soo amee noddkat yow da ngay dooloo imaama gi rek jarul ngay noddu dañ ko daal lu muy baax baax daal noonu la tëddee noonu la tëddee lu muy baax baax daal moom noonu la tëddee rek mu ne wa idaa naadaytum boobu ngeen xootee ila salaati jëm ci julli ittaxaduha ñu jàpp julli gi usu an muy lu ñuy yëjji wala ne ban tere lu ñuy foxee wala tere fo saalika jàpp googu ñuy jàpp julli nag mu yëfu caaxaan mu ngi sababoo bi annahum ci naka ñoom xawmun aw nit lañ ñu xam ne la yaqiloona xamuñ dara du ñu xelu ay nit lañ ñu xamul dara seeni bakkan rek lañ xam xamuñu dara yahoodi dañoo dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ban yonent nga gëm mu ne billahi wa ma unsila ilayna wa ma unsila ila ibrahima wa musa wa ismaila wa isaq wa yaqub wal asbati wa ma utiya musa wa isa wa nabiuna ba ci muslimoon loolu la jàng ay yahooda dikk wax ko loolu bi mu jàngee aaya bi tudd gim tudd Iisa ak ñoom niñ bañee Iisa ñu jox ko gannaaw ne ko danu laa nara sarran min diinikum gisuñ daal loo xees seen diina gisuñ loolu loo xees seen diina ji yéen ñi tudd Iisa nii gisuñ ko loolu la ko yahood yi waxoon loolu lay tontu nag xam naa neexuñ leen waaye li tax neexuñ leen danaa leen ko waxal di gën a yee suñ diina yi su ngeen ko xamul danaa leen ko waxal qul wax leen ne waxal ne yaa ahlal kitaab yéen ñooñ téere yéen yahood yi hal tanqimuuna sibu leen min naa ci ñun illaa an aman naa ndare suñu gëm billahi ci yàlla wamaa ak li nga xam ne unsila wasaleef na ko ilay naa jëm ci ñun wamaa ak li nga xam ne unsila wasaleef na ko min qablu ci njëkk li ñu wàcc ci ñun neexuñ leen de waaye leen képp de lañ leen naqadee ñun gëm giñ gëm yàlla gëm alquran yi ñu wàcc ci ñun gëm kutub samaawi yi jiitu woon loolu de bu dee sikk xañ na mooy sikk bi ngeen ñoo meree wa anna aksarakum ak naka li gën a bëri ci yéen nag faasiqoona wéy génn topp ngeen xam naa lii ngeen ñu meree li tax na ngeen man ko mooy da ngeen a bon ba dara tawul leen rek lépp ci yéen dañoo bon ba dara tawul leen waaye ku dara të du mere ni ci lii loolu rek la de
li ngeen ñu firee daal mooy lii gëm nañ yàlla gëm nañ li ñu wàcce ci ñun gëm nañ kutub sama yi jiitu woon da tax ngeen man ko nag mooy li ëpp ci yéen ay kàccoor lañ waaye ku bon ku dara tawut moo mën a bañee ni lii loo rek la loo rek la dégg waaw dëgg hal tanqimuuna sibu leen min naa ci ñun illaa an aman naa ndare suñu gëm rek billahi ja loolu mooy li leen naqadi rek wama ak li nga xam ne unsila wasalef na ko ilayna wama ak li nga xam ne unsila wasalef na ko min qablu wa anna aksarakum ak naka li gën a bëri ci yéen fasiqoona way génn toppalañ am nañ benn bu baax sax comme Abdullah ibnu Salaam ak i gaayam da ngeen wax ne suñ diina mooy xees ci diina yi waaye dama leen a waxal diina ji xees yoon wa nga xam ne ña ca jaaroon xam na ca ñuy soppi golo soppi leen xanaasiir ña ca jaaroon ñu ngi doon jaamu seytaane yoon woowu moo xees diina ji ngeen di wax ne moo xees ci diina ji daa leen ko waxal bu dul yéen de seen imaam te yéen a bokk yoon xul ne leen hal unabbiukum duma leen solalam bi sharrin ci lu xees min zalika ci ñooñ loolu ñi ngeen bañ ma waxal leen ñu leen xees masoo ba tan ci fay indallaahi fa yàlla masoo ba lu baax lay do waaye lu bon moom duñ ko tuddee masoo ba jasaa rek lay do waaye daf leen di ñaawalaale ñi nga xam ne seen tiyaaba ja mooy dañ leen soppi woon golo seen tiyaaba ja mooy yàlla fa leen sànjoon seen tiyaaba mooy dañ leen soppi woon ay xanaasiir ñooñu de ñoo xiis ñi ngeen mere te ñoo gën a bokk seen maam yi la xool te lañ nekkoon ci ngeen nekk bi sarin ci lu xees min dalika ci loolu ci ñooñ loolu masubatan ci fay indallaahi fa yàlla ma waxaat leen looy xees li ngeen bañ man mooy ki nga xam ne moo yoonu ki nga xam ne laxaanahoo rëbb na ko allahu yàlla kooku yàlla dàq musori yërmandeem kooku de moo xees ñi ngeen bañ waxade ba te mu sànj alayhi ci moom kooku yàlla sànj xam ne baa bi xadabin ala xadabin kooku de moo xees ñi ngeen bañ ñi ngeen si xam nga man bi dañoo sàmmuwante baat bi ci laanahu dafa it bi muy damiri kenn xadiba alayhi ñi dafa it bi muy damiri kenn wa jaala mu def minhum ci ñoom alqiradata ay golo wal xanaasiir ak i xinsiir yéena fi moyoon Daawuda mu ñaan yàlla leen seen gune yi soppeeku golo seen mag ñi soppeeku ay xanaasiir yéena ko fi defoon de yéena fi jàggate woon ci sappi ñu soppi leeni golo yoon wañ soppi ña ca nekkoon golo soppi leeni xanaasiir yoon woo dee moo xees ñi ngeen bañ ñi ci nekk de ñoo xees ñi ngeen bañ ñañ soppi wooni golo soppi leeni xanaasiir ñoo xees ñi ngeen bañ de moo tax ne xul wax leen ne hal unabbiukum duma leen xamal bi sharrin ci lu xees min salika ci ñooñ li leen naqadi masubatan ci fay indallaahi fa yàlla ñi ngeen bañ ni ma waxal leen ñi leen gën a bon fay man mooy ki nga xam ne laanahu rëbb na ko allahu yàlla ka fayam ga de laanatullaahi day moo gën a bon ñi ngeen bañ nii de waxade ba te mu sànj alayhi ci moom ka fayam ga de xadabullaahi dala moo gën a bon ñi ngeen bañ nii de wa jaala te mu def minhum ci ñoom alxiradata ay golo wal xanaasiir ak xinsiir ñi nga xam ne seen fay ga mooy masquleen ñu soppeeku golo ba ñu soppeeku ay xanaasiir ñooñu de ñoo gën ñi ngeen bañ nii de wahabada te mu jaamu attaaxuuta saytaane ñi nga xam ne fañ topp saytaane de jaamu lu du yàlla ñooñu de seen fay ga ah ñooñu de ñoo yëf ñi ngeen bañ de moo tax ulaayika ñooñu le sarrun ñoo xees makkanan ci barab ndax ëllëg safara rek lañ jëm te toor nañ fii ci àddina waa dallu te ñoo gën a réer an sawaa'is sabiil walis digg yoon te itam nag ñoo gën a mooy yoonu njub loolu mooy wax bi rek ulaayika ñooñu le sarrun ñoo xees makaanan ci barab waa dallu te ñoo gën a réer an sawaa'is sabiil walis yoonu dëgg ñoo gën a mooy digg yoon bokk na ci seeni mbir ñoom naafiq yahuud yi buñ dikkee dañ lay wax ne gëm nañ de fekk kufru lañ fi duggee loo mën a waxit nag du leen dugg nenn leena kufru giñ fi duggee daal moom lañ fiy génnee de
wa izaa jaa'uukum bu ñu leen dikkalee naafiq yi buñ dikkee ci sa barab fekk la nga nekk ak julit ñi qaalu ñu naan amanna dañ naan gëm nañ de waxi julit fiir de la ñuy wax wa qad daxaloo te mbir moom tàbbi nañu bil kufri mbir ma ñu lamboo kufru te nag xéefar lañ fi duggee de waxum te ñoom xat xarajoo génn nañu itam bii mbir ma ñu lamboo kufru duggee huñ fi imaan génnee huñ ko fi biñ fee ñëw pas-pas bu rafet taxul leen fee dugg bi ngay wax teewlu li ngay wax bañ dugg leen defuñ ko wallahu yàlla alam moo gën a xam bi maa ci li nga xam ne yaktu kaanu nekkoon nañu yaktu moo ne da ko nëbb ci nifaa liñ nëbb ci nifaa su dee am na koo xam itam yàlla ko gën a xam kooka de mën naa am loolu la boo ko jàppee muy amalu tafdil wala boog wallahu yàlla alam aji xam la mu bi maa li nga xam ne kaanu nekkoon nañu yaktu moo ne da ko nëbb moom lu ñu wax waxi ngëm rek boo xoolee ci seeni jëf rek génn ci ñoom boo déggee seneen ni kàddu rek génn ci ñoom watara da nga gis kasiran lu bari minhum ci yahood yi yu saari hoona ñuy jakkalante fil ismi ci bàkkaat fen ñu gëm fen lañ njomba fen lañ wanoot waane ak noono mooy tooñ fen ak tooñ daal moom kuñ xàndal da nga ko gis ci ñoom waag liim ak seen ak lekk asuuta nger ak lekk nger li rek mooy seen mbir moo tax daal moom bu ñu waxee ne gëm nañ it boo dégloo seeni kàddu wala nga gis seen di fen rek benn mandarga buy tegtale iman lu ci ne man nga leen a xam ne dañoo def wa tara da nga gis kasiran lu bari minhum ci yahood yi yu saari hoona ñuy jakkalante filismi ci waxi bàkkat mooy fen mooy seen mbir wanot waan ak jëfi nooneen mooy tooñ mooy seen mbir waag liim ak seen ak lekk asuuta nger te itam lu araam rek la ñuy lekk borom bi ne la bii sa bon na maa ci la kaanu loolu nekkoon nañu yaxmaloona di ko jëf ak la seen jëf ji bon ñi ñoo bon loolu la wax de mu ne ñu ngi xam ñu naan ay kilifa lañ nag da leen tuddee ay boromi xam-xam wax ne ñun la ñoo déggal ñun xam nañ jubadi gi waaye fañ noppi ñoom itam kon ñoom it ci mbon gi lañ bokk li am mooy ñoo ci raw sax lawlaa yanhaahum tere taa xaye leen tere xoon xaye leen rabbaaniyoona yi ñu ñuy tuddee ay kilifa ay boromi xam-xam wal ahbaaru ak seeni fóode tere xoon seen kilifa yi xaye leen an qawlihim ci seen ak wax alisma bakkaar mooy fen waag lim ak seen ak lekk asuuta nger moom daal lu ñuy waxadi dëgg lu ñuy ñeme lu xaraam seen kilifa yi ñu wax ne ñoom lañ gëm xam ne li ñu waxee baaxuti dañ leen a seetaan xaye huñ le ma tere woon ñu xaye leen la bii sa bon na maa ci la kaanu loolu nekk na ñoom rabbaani yoona yi yes na woon a de ko def mu ne kilifa yee gën a tee bon ji nga xamal mooy jëf rek moo xam li ngay jëf man nga ko lool wala mënoo ko lool waaye mooy jëf rek waaye sunoo moom foo ko fekk borom la may def da koo man lool mu ne seen kilifa yi ñoo gën a ràññi mbon waaw kenn baaxu ci waaye kilifa yaa gën a ràññi mbon nag waaw xamuñ nga la wax de xamal moom mooy jëf rek li ngay jëf man nga ko lool wala mënoo ko lool mën nañ ko dee xamal waaye sunoo moom foo ko fekk li ngay def da nga ko man lool nag wax seen kilifa yi ñoo gën a ràññi mbon loolu bi sama kaanu yes na wa loolu mooy wax bi rek gis nga ko bu baax a baax alxuraan dafa arabe lool daal moom arab dëgg la moom arab yi dëggal la moom moo tax daal xam waxi arab moom dana ci baax dafa arabe dëgg moom comme ci mën a do rek bu la ko sippee rek day saf sàpp daal mu ne kenn baaxu ci waaye nit kilifa yi gën a bon ñoo gën a ràññi mbon waa dégg dafa am ci ñoom bi nga xamee ne ñoom ñu bëri woon alal lañ bu lu jiitu yonent bi di dem Madina ñu xamoon naataango lañ ba nga gisee yonent bi dem Madina te ñu weddi ko loolu moo waral borom bi rekk ci ñoom barke seen naataango wàññeeku lool ñi gis ne nañ daan xamee tuñu ko gis ne daal rappate gane na leen kenn ci ñoom wax ne yàlla dafa nay moom la wax ne wa qaalat wax na al yahuudu yahuudi
xam naa kenn ko ca wax waaye ñoom ñëpp ku gërëm nag dañoo wax ne yadullahi loxol yàlla li maxluulatun lu ñu gëx la ñu ne yàlla daal dafa takk loxoom bi joxeetul wërsëg mooy dafa nay mën naa xam loolu lañ ci jublu wala yadullahi maxluula dañ ci jublu boobu yàlla dana takk loxoom ba du leen bugal xëllëg muy wax ju jagadi nag a yadullahi maxluula duñ jule ci nay seen xamam bu wàññeeku bi ñoo wax loolu borom bi di leen tontu ne xullat yal na gëxéef ay dihim seeni loxo soo ko defee muy ñaan jumla insa iya la suba nga xam ne borom bi dafee wut ñaan dara waaye yow miy jullit bi yow la ñuy wan wax bi noo ko war a tontoo rek soo ko defee muy ñaan loolu la xelu waaw mu ne yàlla nañ gëf seeni loxo soo si jubloo nay ñaan gi nangu na mbooleem xeet yi yahut moo ci gën a ñàkk njëriñ mbooleem xeet yi yahut ci gën a ñaaw bëggi loolu moom ku ne xam-xamee na leen waaw kon ñaan gi nangu na foofu wala xullat yàlla na gëxeef ay diihim seeni loxo yàlla nañ leen gañe ci loxo ci xare xeew leen kutum leen duñ jàllar beku looyu dal na leen di boo ko déggee noonu déggin la wala xullat yàlla na gëxeef ay diihim seeni loxo yawmal qiyaama dañ leen kutum watat leen sànni leen safara lu mu ci maa doon déggin la ci xullat ay diihim soo ko defee muy jumla insaiya noonu la jurée bu baax a baax ñun buñ daan jàng alquran sëriñ bi dam ñuy wax ne booy jàng bu agsee ci yadullahi maxluula mu ne ñaari baat yi da nga ko wax ndànk xullat ay dihim na nga wax ko ca kaw booy tot mu ne booy jàng baax si foofu ñaari baat yi da nga ko wax ndànk waaye xullat ay dihim ngay wax ca kaw loolu la ñu daaw dégg am nañu ko wax la dégg xullat ga réer na ay dihim seeni loxo dafa am ak nit ku xam ne ku sàgganoon la daal topp bakkanam loo daal moom daal mel ku doy waar la daal ku sàggan daal lañ ko mën a tuddee yàlla dogal mu génn àddina biñ ko gisee laaj ko noo def ak sa borom mu ne baal na ma ñu ne ko ci lu mu la baale mu ne dama daal def bu may jàng alquran bu ma agsee ci yadullahi maxluula xullat bi damay jàng sàdda gi bu baax ndax ma tatal baat bi ñàngal tontu bi jàng sàdda gi bu baax ndax ma ñàngal tontu bi daal mu ne ci loolu la ma yàlla gërëmee ba jéggal ma dégg xullat ga xéef na ay di seeni loxo wallu xay noo rëbbees na leen bi maa ci li nga xam ne xaalu wax nañu ko seen wax ji du leen jural dara lu mooy sori yërmande yàlla ndax loolu rek la déggoot ñàkk teggin gu weesoo weesu xàpp la ñàkk sant gu weesoo weesu xàpp la borom bi da leen tontu ne bal li fi nekk yadaahu ñaari loxoy borom bi mabsuutataani ñaari yu ñu tàllal lañ de ñun liñ xam muy loxo jomb na ci yàlla waaye dañ la wan ne taggu mata mat ak ngëneel lu mata mat moom la yàlla xam gis nga baax a baax xam nga tey ba bu waxaa diw sàngam joxe ka dëgg la fi tabe day xam xàgg na fa dangaa day mëq ak ñaari loxom xam nga nu ngay waxee booy naatal ko mën a joxe baa ko mën a joxe xem dangaa day mëq ak ñaari loxo loolu lañ bëgg nga xamee ci ren ne ngëneel fa dayoo ngëneelu yàlla xamul fu mu xàggut tamam xamul fu mu xàggut loolu nga koy jàppee waaye ñun liñ xam muy loxo kooku jombale ci yàlla bal li fi nekk yadaahu ñaari loxo mabsuutataani ñaari ñu tàllal lañ yunfiqu dana mu dundale moom yàlla kayfa yashaa nu mu ko soobee na ko neex nag lay defee ku ko neex mu bëri lal la ku ko neex mu tuuti lal la ab jullit su ko bëri lalee foo ko teralee rek soo ko tuuti lalee foo ko musalee rek ab xéefa soo ko bëri lee foo ko jayee rek su ko tuuti lee foo ko dumaa rek loolu rek moo am loolu rek moo am wala yësi dana dolli kasiran lu bari minhum ci yahoodi luy dolli maa li nga xam ne unsila wasaleef na ko ilayka jëm ci yow min rabbika tukkee ci sa borom dana dolli ñu bari ci xéefar yi tuxyaanan beew wa kufran ak kéefar
alquran ji baxoo ci yàlla lu bëri ci ñoom dana leen yokk xéefa dana leen yokk kufru dana leen yokk tuxyaan kufru gi ak tuxyaan mu fi waaye nag jàngam alquran mi yonent bii def dafay tax waxtu wu nekk rek kufru gi ak tuxyaan di gën di màgg di gën di màgg di gën di màgg gis nga weddi gi ni mu bonee ci ñoom ak nim leen di gën a xalagee dafa mel ni koo feebar xam ñam woo baaxut ci moom te bañ ne du ko ba su koy gën di lekk rek fay gën di feebar su koy gën di lekk it fay gën di feebar rek su koy gën di lekk it fay gën di feebar ñoom it nag kañaan génne ci ñoom moo ba nangu ñoo déglu alquran nanguwuñ koy nangu da fekk mu ngi am rek kufru gi day gën a tat kufru gi day gën a tat noonu rek mu ngi mel ni ki feebar daal am ñam wu baaxul ci moom mu dëkk dafa lekk nu mu koo gën di lekkee rek day gën di feebar mooy feebar bi mooy gën a diis da gën a jëm ci naqadee saafara da gën a jëm ci halak ñoom it nag foofu seen kubru jëm rek wala yesi dana dolli luy dolli maa li nga xam ne unsi la wasalef na ko mooy fayel yesi min rabbika tukkee ci sa borom ñu muy dolli kasiran lu bari minhum ci ñoom mooy ma xoon mu njëkk mi lu mu leen di dolli tuxyaanan beewu kufran ak kéefër mooy xoon bu jaarel waal xëy naa sànni nañ baynahum ci diggante yahoodi aladaawata nooneel wal baxdaa ak mbañeel illa yawmil qiyaamati ba keroog bis penc mu ne ba bis penc duñ mos a juboo ay kuréel lañ benn kuréel man da deflante ak morom waaw ay kuréel lañ benn kuréel man da def morom man da def lante ak morom ma benn ca baaxut xam nañ qadariya mooy ñi de wax ne nit moo def jaam jëfam yi yàlla du ci dara xam nañ jabriya mooy ñi wax nit comme dung la ci jaww ji amul benn fàggu xam nañ itam murji'a mooy ñi wax ne bàkkaar hayut du wàññi nit dara xam nañ itam musabbiha mooy ñiy jël yàlla di ko nira léegi mi ndee ñeenti kuréel yii de xam nañ ci yahoodi waaye benn jubóo ak morom ma benn jubóo ak morom ma moo tax duñ dañ da ñàkk jubóo di duñ dañ da ñàkk jubóo di kullama awqadoo bépp bu ñu bëgg a taal wala bu ñu taalee naaran safara lil harbi ngir xeex ak yonent bi at fa aha fay ko allahu yàlla loolu moo tax luñ la bañ-bañ mënuñoo ànd ci xeex ak yow suñ demoon bàyyi nañ xeex ak yow itam déggu séq dara mënuñ ko luñ tàmbali day yàqu waaw kullama awqadoo bépp buñ na ma taal naaran safara wala bépp buñ taalee naaran safara at fa aha fay ko allahu yàlla waye sax na danañu dox ñoom yahuud yi fil ardi ci suuf si fasaadan doxab yàq soo ko defee muy masdar lafdi saa ya fasaadin boo ko jàppee loolu muy loolu wala waye sax na danañu dox fil ardi ci suuf si fasaadan ngir yàq muy ma xoon min ajli wala boobu waye sax na danañu dox fil ardi ci suuf si fasaadan mbir muñ da way yàq muy masdar bu xam ne nakira la te xaal la comme ni ñu ko jàngee ci alfiyatum ni Malik lu ci nekk manu na ñoom daal seen yëngatu yàq rek waaye jagal dara moom parewuñu ko wallahu yàlla nag la yuhibbu du mu sopp al mufsidina way yàq yi yàq nag du jural ni dara xanaa mbugalam yàlla du jural ni dara xanaa mbugalam yàlla wallahu yàlla la yuhibbu du mu sopp al mufsidina way yàq yi mooy du leen tiyaa boole nen yàq du jural ni dara xanaa mbugalam yàlla muy wax su fekkoon seen gëmoon nañ ni muy xamee njëriñ ci ñoom walaw anna ahlal kitaab yi su fekkoon ahlul kitaab muy yahuudi ak nasraan yi amanoo gëm nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yahuudi ak nasraan yi suñ sàmmoon na leen seen téere yi waxoon yonent bi dikk ñi gëm ko wattaqaw ñu teg kufru bañ koo weddi loolu bu amoon la kaffar naa kon ñu far ñun yàlla anhum walis leen sayyi'aatihim seeni ñaawteef wala daxalnaahum teni konoon ñu tàbbal leen jannaati naym haajanay xéewal suñ gëmoon seen àllaaxira dana jag seen àddina dana jag te àllaaxira ji li koy jagal mooy dañuy far seeni bàkkaat yóbbu leen hajjana suñ gëmoon de seen àllaaxira nii lay demee
moo tax ne walaw anna ahlal kitaab yi su fekkoon ahlul kitaab mooy yahuud ak nasraan yi aamanu gëmoon nañ yonent bi wattaqaw ñi teet weddi ko la kafar naa kon ñu far ñun yàlla anum walis leen ñoom ahlul kitaab sayyi'aatihim seeni ñaawteef wala daxal naahum te ni konoon ñu tàbbal leen jannaati naim hajjanaay xéewal loolu mooy lim leen a jëriñ ci seen àllaaxira mu dem lim leen a jëriñ ci àddina wala annahum su fekkoon ñoom aqaamu taxawal nañu at tawraata tawraat wal injiila ak linjiil suñu sàmmoon tawraat feeñal lañ ca war a feeñal sàmm dénkaane ya matal koy ree leen ci gàccoon te loola wane yonent bi ak gëm ko ci la bokk loolu buñ ko defoon wama ak li nga xam ne unsi la wasalef na ko ilayhim jëm ci ñoom min rabbihim mu tukkee ci seen borom su fekkoon sàmm nañ tawraat ak injiil ak kutub samawiya ci melo yonent bi ñu nangu ko wane gëm ko loolu buñ ko defoon la akalu kon ñu lekk min fawqihim ci seen kaw wa min tahti arjulihim ak ci ron seeni tànk mu ne kon xéwal dana leen dikkee fu ne mu ne kon xéwal dana leen dikkee fu ne waaw mu ne konoon xewal dana leen dikkee fu ne asamaan si dana taw bu baax suuf si dana meññi bu baax man naa am loolu la kon xewal dana leen dikkee fu ne waaw mooy ni ko seen àddina dana jag loolu la bëgg a wax suñ fokkoon tawraat dëgg-dëgg sàmm ndénkaane yee dëgg-dëgg konoon xewal dana leen dikkee fu ne minhum nekk na ci ñoom nag ummatun mbooloo muqtasidatun mu daaji jub terewul nag am na ci ñoom benn bu baax nag ku mel ne Abdullah ibnu Salaam ak gaayam waaye wa kasirun aji bari nag minhum ci ahlul kitaab saa a bon na maa ci lëf yaamaluun loolu dinañu ko jëf waaye lu bari ci ñoom nag kufru ak nifaaq rek ak weddi ak nëbb melo yonent bi loolu mooy seen mbir te nag dara ca baaxul